est-ce que xam nga béréb bi di àdduna ku la gën a mën a ñafe moo aw ci yoonu jëm sa kaw ndax fii amul dara lu baax loo mën a amee ci noflaay kon nañ ñafe ngir mën a féete kaw ndax mooy caabi ji ñi ubbee bunti réussir yi ñafe dafa làmbook gëm sa bopp ñeme metit dem ba jeex mën a muñ te loolu mooy indi réussir moo tax ñun ñu war a ñafe ngir Sénégal féete kaw ndax soo xoolee ci àdduna bi dëkk yi féete kaw yépp seeni ñoñ dañuy ñafe saa su ne ngir seeni réew dañuy dem ba tayle seen bakkan ngir seeni réew lu bon sax soo ko bëggee léegi-léegi da ngay sonn ngir jot si sàkkamtuma la lu baax yàlla moo bindee àdduna bi nii lu baax ku ko bëgg faw nga sonn kon dañoo war a sonal sunu bopp ci defar réew mi ndax ak defaroom mooy sunu defaru waaye suñ bëggee mu defaru danoo war a roy ci sunu mag ñi loon xeex ngir islam sunu mag ñi loon xeex ngir liberté Sénégal sunu mag ñi bàyyi woon seen lépp ngir yittey Sénégal ku ci mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul coono wu ni coono tase na ak moom waaye musta deltu ginnaaw ngir yëkkatiwaat islam ngir defaraat Sénégal maam alxaaji Malick Sy dañ na lu ne ci xamal nit ñi islam maam Baye Laye Cheikh Omar Foutiou Tall jàmbaar lan woon dañ laan ñafe ngir islam ngir jàmmi Sénégal Cheikh Anta Diop saa su ne dalaan sonn ngir liberté Sénégal ak Mamadou Dia danoo jaayoon seen bakkan ngir Sénégal ak ñeneen ci sunu maam yi loon xeex ngir réew mi yi loon ñafe ngir jëmmi réew mi danoo war a roy ci ñoom ci nangoo sonn ngir réew mi danoo war a roy ci ñoom ci nangoo ñafe ngir réew mi jot nañu bàyyi wax ju bari ji ndax wax mënta jëmale kanam réew liggéey mooy escalier yi ñu war a aw ngir defar Sénégal te xam-xam mooy yombal yoon wi kon ndaw ñi danoo war a sonn ci wut xam-xam ndax ñooy dooni magi ëllëg kon danoo war a ñafe ngir mën a féete kaw ngir siggil sunu réew nan ñeme tàng ragal sedd nan bëgg sonn bañ noppalu nan am fit bañ a doon ay yambar nan di wax mën naa ne saa su ne tey bàyyi munta ne nan jiim bun wax mënuñu nan continuer bun mës a dëpp ak lu mu tàng-tàng ak lu mu metti nan dem ba jeex nan am gëm-gëm ci sunu bopp bun mës a weddi sunu bopp nan am courage bun mës a découragé suñ bakkan buñ ko tàmmal lu neex nan ko tàmmal lu metti na ñafe doon sunu waay bu nu topp naflaay bi ba mu ëpp lii suñ ko defee ngir sunu réew ci defin gu ànd ak bëggante ci sunu biir soppante ci sunu biir yërmande dimbalante ci sunu biir yéenante jàmm bennoo ak booloo ci sunu biir benn dëkk dunu raw benn dëkk dunu ëpp doole jot nañu jóg liggéey te bàyyi yaafus gi ak wax ju bari ji yóbbuwut am réew fenn réew bu la ëpp ay liggéeykat ak i ñafekat ñoo la gën a jëm sa kanam kon nanu ñafe ngir Sénégal